sama doom bul boo bëggee moom sa jëkkër danga koy jural. waa moom amagul doom ba léegi lu xew. war ngaa biir nag yaa fa nga jom trop. Fatel Sow génne tey war na war a mun a yee sénégalais yu bëree yi nga xam ne dañuy toog di déstabiliser nit ak di bëgg nit lu ko metti bañ sukkandiku ci ban sens la amal. tey jii nii war nañu war a mun a yeewu ñun sénégalais te xamaat bu baax fa ñuy teg suñu tànk amalu la benn njëriñ gis nga TikTok bii nii ak yu bëri dina ci topp nit ëllëg parce que dangay toog gis nit nga dugg ci sa commentaire lu ko lu la neex génn pare dem sangu naan sa xol bu sedd ne yow foog na yaa ngi nekk ci jàmm après nit kooku nga commentaire loolu nekk di dëkkee ci ay jooy nga ameel nit ki àq te yow ak nit ki xamante woo leen sax mosante woo leen a gis te nit kooku nga commentaire loolu lu metti loolu ëllëg mun na romb tasanteeg yow ci mbedd sekkanteeg yow teraanga te pourtant yaa ko commentaire loon commentaire bu négatif nga foog na yàlla du àtte loolu commentaire yu négatif yi ngeen di def nit ñi barki Seydina Muhammad dina fi andi loo xam ne ci digg dëkk bii di ngeen ne du ma yëgoon lii duma ko def àq dafa sew te day toppee bàyyi leen ni ngeen nekkee ñu bëri war nañu mën a jël leçon ci lii Fatel Sow génne ngeen defaraat seen jukko yi defaraat seen toogaay yi parce que lii nii ñun ñëpp ko doon dund man mii avant ma ëmb lu nekk gis naa ko ci commentaire yi sëy bu amul am doom ak sëy boo xam ne amul ëmb ak bàyyi sa jabar di jëkkër ji dem takk keneen nag lu nekk gis naa ko teewul ba waa yàlla waree ñëw damaa toog faalewu ma leen ndax man dama beleen day teewul ba yàlla waree ñëw dafa ñëw te ni ma ko dundee noonu la koy ñeneen ci TikTok bi di dundee pour lan la yàlla mooy maye doom nga ñàkk forme sa forme bu ñaaw sa yàlla nit moo bind boppam bu doon nit doon bind boppam ngeen xam bu doon nit doon bind boppam wala nit doon may boppam barki Seydina Muhammad kenn du jeexal te yéen ñiy commentaire loolu amaana am na loo leen yàgg wut te amoo leen ko te gisoo leen kenn ku leen ko wax mais nit ñu siiw ñi lan moo tax ngeen leen bugg a déstabiliser tout le temps te pourtant ñoom dañuy ñëw rek pour bégal leen kuy def pour sa xol bi sedd yow chaque jour ngay def pour xolam bi tàng mbaa xam. Non mais le message que Fatel a passé, mais 10 sur 10, communication 10 sur 10, impact 10 sur 10, tout 10 sur 10. Et j'espère vraiment qu'il y a des mesures qui vont être prises contre ce harcèlement qui est banalisé au Sénégal. Vous vous sentez plus intelligent que tout le monde, mais il y a la justice sur terre et il y a la justice divine. Mandoulen, arrêtez d'inventer des choses sur les gens, mais aussi arrêtez de vouloir vivre la vie des gens à leur place. Vous serez étonné que certaines femmes ne veulent pas tomber enceinte juste après leur mariage. Vous serez étonné aussi de savoir que parfois c'est l'homme qui est stérile. Tout le monde ne vous partage pas leurs combats. Il y a des combats qui sont silencieux. Combien de femmes tombent enceintes et puis font des fausses couches à répétition? Vos paroles ne vont pas enceinter quelqu'un, ok? Comme elle a dit, Yalla, oui, Maïe. Et que ce soit dans son cas ou dans tous les cas, Mandoulen, vous aimez trop mentir. Vous aimez trop mentir. Vous aimez trop raconter la vie des gens, inventer de toutes pièces parce que vous n'avez rien à faire de votre pauvre et misérable vie. Et je vous jure que si vous mentez pas pendant un jour sur une personne, vous n'allez pas mourir. Hein. Ça va pas vous tuer, je vous le jure. Bref, j'espère encore une fois que des lois seront appliquées pour toutes ces personnes-là. Et dans tous les cas, il y a une justice divine. Vous allez payer très cher pour chacune de vos paroles, chacun de vos harcèlements. Et je suis très fière de Fatel pour ce qu'elle a fait pour le Sénégal aujourd'hui. Et je l'encourage. Non à la stigmatisation des femmes. Yàlla mooy maye. dalala jàmm doon